auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaatu di ko sàkku ci yéen rawatina yéen njabootu ci Daaru Salaam Sibaaw dana seet bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa cangaay foo ma dem defi ci ko ba ka dem defi ci ko ba Daaru Salaam Sibaaw dana seet bu la seetalee wax la sarax wala sa cangaay foo ma dem defi ci ko nga dem defi ci ko lii nag dafa jëm ci koy lijjanti ay këyit dafa jëm ci ko xam day lijjanti ay këyit moo xam da ngaa déposé këyit mu jafe moo xam da ngaa dem di lijjanti ay këyit daal ci lay dox. kon aaya baa ngi noonu ginnaaw ba nga bindee bismillaahi rahmaani rahiim da ngay bind fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasira fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasira fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasira moom ngay bind juróom-ñaar fukki yoon ñaari yoon nga koy bind nag ñaari juróom-ñaar fukk nag ngay bind da ngay bind benn yoon 70 loolu da nga koy def téere nga takk ko nga bindal beneen 70 boobu dañ ci def parfum bu neex nga di ko sangoo diirub juróom-ñaari fan boo commencé dugal di déposé wala ñu am radio rek commencé di sango kon lu yéemale ci ku nga xam day lijjanti ay kayit wala mu déposé ay kayit bëgg mu génn ñaar nag lay doon day bind fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran 70 gis nga ko doon juróom-ñaar fukki yoon muy kun benn bi nga takk ko benn bi da nga koy sangoo ci kàttanu suñu borom daal mën na ci def xéwal loolu nga lijjanti muy kayit mu sotti ko bokkut nag ba tey nag koo xam dafa def examen kii ku déposé ay kayit la ci wàllu lu mel ni visa way laa nga dem ci Europe nekk fa di lijjanti ay kayit daal bokkut nga xam day dox ci examen nag am na yeneen yoo xam day dox ci examen waaw waaye bi moom ku déposé ay kayit bëgg kayit yi génn moo xam ci entreprise la moo xam pour visa la moo xam pour nga dugal kayit yooyu ñu ay séjour xeet yooyu la ci lay dox bokkut ak élève bi jàng di examen moom bokkuñu ba tey kon la leer kon fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran mi ngi noonu juróom-ñaar fukki yoon nga koy bind benn bi da nga koy takk benn bi da nga koy sangoo juróom-ñaari fan incha allahu rabbi ku ko def suñu borom mën na la caa jàppale nga am ci la nga bëgg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.